Warahmatullah waa diaspora asalaamaaleykum warahmatullah waa commune bu Kër Massar Sud ginnaaw bu ñu leen baalu àq ci côté bi ñu jóge di sant di gërëm suñu kilifa parti bi di président Ousmane Sonko ak suñu président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye maa fas yéene ñëwoon tey waxtaan ak sénégalais yi ci waxtaan boo xamante ni dafa jëm sax tey ci côté mœurs mooy li nga xamante ni parti APR ñoom loolu la ñu jàpp comme arme de politique te wax dëgg fa yàlla jàppoon nañ ni loolu war na mën a jeex ci réewu Sénégal ginnaaw bi ñu déglu woon tuuma yu ñu tegoon suñu kaw kilifa di président Ousmane Sonko ci digganteem Adji Sarr mu amoon Sénégal yu bëri ñàkkoon seen bakkan ci loolu mu amoon Sénégal yu bëri yi nga xamante ni am nañ ci ay handicap moom Sénégal yu bëri xamante ni ñàkk nañ seen i commerce moom ay yàqu-yàqu yu bëri am ci biir réew mi xamante ni mënuguñ ko wax ba tey ay ñoo ngi dox ci ay waylaago ci tuuma yi mel noonu ak ci mërs yi mel noonu. Qu'est-ce qui s'est passé? dama fi def récemment ay dons de distribution wu ceeb diwlin vermicelle sucre yokk population bi yëpp mais joxe bi sax neex na moom mais am na lu mu gën a jeex am na lu mu gën a neex joxe bi mooy ñi ma ko joxee moom gën a neex joxe bi ma jox nit ñi ma jox ko ci yar jox ko ci éthique jox ko ci sor moral ak ci social living maanaam ci dimbali askan joxin bu rafetee noonu moo ma dàqal sax li ma joxe parce que joxin bi dafa rafet ci nit ñi mi ngi ko jël see ci cër bi ñu leen jox wala li leen jox ne du sarax mais lu ngeen moom la famille yooyu noonu ko jël c'est des milliers et c'est des milliers c'est des milliers de familles yoo xam te ni bénéficié nañ ci doom yooyu noonu tey mais biñ koy def pourtant jël naa micro mani am na ñu ma jox information ni li maire def nii nañu profité ñu def ci ay compte vérité gaaw pour mën a tuumaal ko wala mën ko yàq deram pour mën a suul jëf ji rafet jooju mu def muy population Kër Massar nag ñëpp di si ñaan ñëpp di ci bég ba fi ma waxee ni tey maa ngi jox ay sant ak i ngërëm ba léegi ba tey bi loolu amee li lan ma qu'est-ce qui se passe exactement def ma lu dul toog jot benn vidéo ñu ni monsieur le maire Kër Massar Sud dafa ëmbal nit vidéo bi ma ko jotee dama du ma ci wax li ma def mooy respecter sama bopp respecter ñi ma nekkal dem def sama plainte dama bëgg teg ñaari vidéo yi am yëpp pour ngeen déglu ko ma doo continuer waxtaan beeg yéen ngeen may ma lool. waaw Benjamin kay fii ñi lijjanti kaa bi lijjanti naa ko ne woon naa la kay man su ma duggee sa commentaire après dama bàyyi damay dem fexe ba lijjanti ko xamoon naa ne maa leen njëkk a lijjanti kaa bi Bilal Diatta la Bilal Diatta moo ëmb rakk jàmbur Bilal Diatta mooy maire bu cottu ndey boobu doon génn di wax temps yi passé moo ëmbal rakk jàmbur nii la kaa bi demee nag te nag kaa bi dinaa sa ñëw de moo ni comme yéen waa Pastef ngeen ne teewu leen seen sulux yi ngeen ne teewu leen ko yéen daal data boo leen gis rek na Ndiaye Dramé data boo leen gis rek na Ndiaye Dramé Bilal Diatta moo ëmbal rakku xale bu jigéen bii moo tax xale bu jigéen bi dem ci commentaire yu Benjamin nee na bàyyi na Pastef ndax benn jiitu waa Pastef moo ëmbal sama rakk bu jigéen ma lijjanti kaa boobu nag man topp naa ko ba lijjanti ko Bilal Diatta nag moo ëmbal rakkam nii la kaa bi demee di yow Bilal Diatta yow nga ne yow maanaam yow ay tant que premier ministre daal yow nga bëgg a jël yéen daal boo leen violoo yéen a ngi ëmbalaate man xamoon naa dama koy topp ba lijjanti leen ko tegal leen ko fii dama koy lijjanti tegal leen ko fii te nag dinaa si ñëw ngoon tegal leen audio yi tegal leen effet bi nu mu demee ak lépp nu mu demee gars yi moytu leen ma. boobu mooy vidéo bi njëkk bi ñu ko njëkkee déglu li ma def mooy lii dama ci tontu parce que du leen may buzz ma dem cybercriminalité ma defa plainte mais malgré plainte boobu mu ñëwaat ci deuxième vidéo li tax may def point de presse bi tey deuxième vidéo moo ngi ngeen dégluwaat ko. Et fils de Macky, les apéristes, les opposants, il y a un rebondissement sur l'affaire du maire. Je l'ai appelé au téléphone. Lui-même nee na dina accepter la paternité de l'enfant
nee na ma aussi tam tous ces frais médicaux dina ko jël en charge ndaw si ak xale bi nee na aussi tam xale bi bu amee doom dina ko dem demander ji la main bu ñu ko mayee mu jël bu ñu ko xañee nag mu xam te ne suñu borom moo ko dogalee noonu d'ailleurs lui-même xale bi moom envoyé benn capture d'écran envoyé na ko xaalis 400 000 francs CFA pour mu jàppagum ci faju man mii jënd na ma de il m'a acheté avec une somme de 300 000 francs CFA xaalis Pastef la corruption dugg na kay ñu xaajoo seen numéro téléphone suuf waaw 25 000 25 000 xaalis Pastef la dañ ko xaajoo ñoo ko bokk ak sa ñëw leen affaire bi lépp leer man fii ku fiy def ku fi wax na dañ andoon dëgg loo fi wax andoon dëgg looy def andoon dëgg jigéen dafa sacré suñu borom moo ko bind bu ñu ko def comme objet dañu topp banee xam duñ dëgg moo gën di violé ñii di ëmbal di sànni loolu moo fi jeex ak man xanaa man bañ ko yëg mais su ma ko yëgee dem ci ko bu incha allah. kon ngeen gis ni deuxième vidéo yi moo tax ma def point de presse parce que ñun mosuñu woon gëm ni nit dina ñàkk ragale yàlla subhanahu wa taala ba egg si fii mais nag APR mënuñu def lu ñu bett. fils de Macky les apéristes da ngeen ko mu wax ko dégg nga sax mu ni na ñoom séddoo xaalis waa Pastef bi ñu xoolee compte yi benn bi mooy fils de Macky benn mooy APR à vie ñun ñu gëmoon ni cette façon de faire de la politique xewi na parce que politique c'est les idées c'est la vision politique kenn defeetu ko ci façon bii bu APR nekk di ko defee jamono ji parce que ñoom nee nañu waa Pastef dañu leen gañ ci réseaux sociaux yi kon lu leen mën a yàq ji ci réseaux yi leen ko yàqee yàqu-yàqu yi nag ak tuuma mu lu yàgg ci àdduna bu ñu fàttaliku jamonoy prophète yi fi jaar jamono yonent yi fi jaar jamono nit ñu baax ñi fi jaar ci Sénégal te daan dégg tuuma yu mel nii yonent bi salaahu salaam moom tamit mooy gën gi mbindeef tuuma dal na ko waaye dal na soxnaam nit ñëw ne soxna yonent salaahu salaam dafa mooy yàlla ci tuumaal ko jël tuuma ba yëkkati ko ba ñëpp jot ci ba suñu borom subhanahu wa taala moom mujjee wàcce verset pour mën ko setal pour wax ne li ngay wax di tuumal te dara du ci dëgg ñu ñëpp mën a delluwaat ci li ñu nekkoon kon nga gis ni mag ñi fi jaar mag ñu baax ñi fi jaar kenn ku ci nekk bi nga ñëwee di wax dëgg di woote dëgg dund nga tuuma wu mel nii wala tuuma yi gën a métti yi tuuma yooyu nag ñi ngi ciy ñaan njëkk mooy justice def liggéeyam ndax ñoo ngi koy ñaan di ko ñaanaat parce que ñun ñëpp Sénégalais xam nañ ni am nañu problème mu justice donte nag man gëm naa ne sama suure gëm naa am naa ci moom respect mais li ñu koy ñaan rek mooy na justice def liggéeyam parce que lii yu mel nii ak yu bone nii ak yu salté nii ñu teg suñu kaw dafa bari dafa yàgg dafa war jeex teg Sénégal ba képp gis exemple ba lii mën bañ amati ci benn mu def bu koy def parce que boo gisee ma génn ci wax ñaar dafa bokk tax ma ciy wax mooy que dafa touché sama famille ma am ay soxna am ay doom am ay goro am ay jarbaat am ay mag am ay rakk am ñu ma bëgg mais am population commerçante bi xam te ne ni jël naa leen seen ruuxu jël naa seen bakkan ñu bëri ci ñoom boo gisee lii ma ciy wax ku mel ni Papa Maye Niass nga xam te ne mooy xalifa général des Niassène di sama papa di sama xarit keroog bi may di uti Kër Massar dama dem mu ñaanal ma ni ma di nga gañe Kër Massar waaye ci ndam rek ngay nekk def naa ci yow loo xam ne ci ndam rek ngay def année tukki mu mel ni Seydina Alioune Cissé doomu imam Assane Cissé bi xam te ne bi sama waajur bu góor génn àdduna ba tey Seydina Alioune Cissé dañu ma man maa sa waajur bu góor ci mbëgg ma ak cofeel bi am ci man ku mel noonu tey bu déggee vidéo tuuma yi ci man nan la koy xalaatee mu mel ni sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides keroog rek dégg ngeen bi délégation yi demee foofu ni mu sante sama jëmm ji ak ni mu wax ak li mu wax ci man ni mu rafetee ma bokk ci famille nag religieux bu mag a mag muy famille jàmbaari famille góor muy famille Sey Issa Diène di borom ñeen ak la gan mu jur sama maam mu jur sama yaay mu jur ma Sey Issa Diène doon njàmbaaru Serigne Touba doon ko am fit doon ko amoon courage xam te ni kooku dama bëgg def exposition spécialement pour ñu jàngale kan mooy Sey Issa Diène borom ñeen ak la gan kon kooku su ma bokkee ci moom te nekk sëtam am taxawaay bu rëy ci Sénégal
ba ñu ëpp Sénégal am dama seen biir xol bu famille boobu déggee tuuma yu mel nii tey nan lañ koy xalaatee. naka noonu famille bi nga xam te ne mooy famille Ndiassane bi kunta yi xam ne sama magu yaay fa la dem sëy ji am fa ay kusafaasi bu pur muy ku baax muy koo xam te ni Sénégal duñ xam cëru nit mukk tant que jóge fi yàlla na yàlla gudda fanam te sàmm ko te bokk ba suñu kanam ay nit jóge fële amul benn valeur teg tuuma yu mel ni ci yow bu ko ñoom jëy dégg te génnoo wax rek amaan sax ñu gëm ni dëgg la waaye dañ lay rusoo wax ni liñ dégg lan la loolu bokk na ci tax ma def point de presse bi mais man si dama discours yi ma mujjee def yëpp dama ni discours man dama ko teg fële def discours bu mu partagé société sénégalaise bi yëpp li ñu bokk ñëpp mooy lan mais waxtu wu ne nit ñoo ngi jël ci politique bi ñu bokk ak ñoom ñoo ngi ci jël salte mbalit ak tuuma di ko teg suñu kaw gis ngeen li kii def nii ci wàllu tuuma bii ñu wax ni man ëmbal naa doomu jàmbur ba am àgg ci ragal yàlla ñeme yàlla banaa jonaa xaaj dinaa doy si xaaj dara du ki dëgg te incha allah léegi ngeen gis xam léegi ngeen xam preuve ndax tey su fekkee naa incha allah nañ def si liggéey bi mu war le procureur dina ko saisir def li ñu war a def incha allah rabbi mais gis nga tuuma yooyu li muy sal li muy ñaaw yëpp am na keneen ku dem piraté beneen compte Facebook def ki sama photo def samay nataal ni man damay boite Belgique di arnaquer Sénégalais seen xaalis am na actuellement commencé na am na sax ñeen ngi nekk TFM ñu mu commencé dinañ leen monsieur le maire Bilal day boite Belgique. Ousmane Sonko ak Diomaye ñëw ils ont dit que il faut que ça s'arrête mooy premier indépendant xam ñëpp doon ëpp seen bët di xool ndax bu ñu ñëwee dañuy répéter les mêmes erreurs que ñu fi nekkoon les Macky Sall ñoom ñëpp ñoo ci yem bi ñu ñëwee ñu jël avenue boobu génnee turu Charles de Gaulle ci biti teg ci ñu yàggatoon ci réew mi mu yàgg xeex réew mi yàgg ko di jaay doole yàgg bu ñu xatal ba tëkk kaso ay bëtam muuru muy président Mamadou Dia loolu Ousmane Sonko def ak président Diomaye Faye defal lañu ko Mamadou Dia mais Afrique noire lañ ko defal lépp pour ay def ñu la ko daax 400 milliards de fois dafa fekk nag am kilifa ak amul kilifa mënuñoo bokk lu ñuy réagir ñoom seen biir li ma gën a metti ci mbir mi nga xam te ne mooy tuuma yi am dafa am ay responsable politique yu nekk ak man fii ci biir commune bi jël vidéo yi di ko wilipan di ko tas naan dëgg la ci tuuma boo xam ne dara amu ci te maa ngi leen xaar xanaa ëmb du passe 9 mois fii 90 ans man laa ci teg doo leen ko gis ëmb ci kàttanu yàlla dafa amul incha allahu rabbi mais moo xam ne benn mbir ci li ma parti ma bokk xam te ne maa ngi dund injustice yu mel nii ma bëgg président daal di jot ci ma bëgg président Ousmane Sonko jot ndax doon mosuma ci nanga wax nag mooy lan mooy fii y avait trop d'ambition Ousmane Sonko yónni na fi ay nit boobu ñoo ngi nekk département de Pikine bu wàcc ndax y avait trop d'ambition politique ci biir réunion boobu man jotuma dem am ku responsable passé bu jug ni man xam naa Mouhamed Bilal Diatta jaaykatu drogue la ci politique ngay war a yàq doomu jàmbur wax du dëgg heureusement jour boobu le député de Pikine bu tudd Babacar Ndiaye moo jug jël kàddu ni li ngeen tuumaal Mouhamed Bilal Diatta du dëgg ndax maa Mouhamed Bilal Diatta ñu ànd guddeeg bëccëg man maay DRH chef si CRAX sama société bi ma dekk DRH patron chef si CRAX sama naar bi am moo seen patron conteneur bi yëpp Mouhamed Bilal Diatta moo ko génne transfert la te heure moo wàccee sama liggéey damay dem bureau moom da heure wàccee liggéey dañu sama bureau wala mu ñu fekk université fac droit keroog bi ñu génnee ci Sadibou ak ci Albert dañu ko Babacar kat dimbali nga ñu yow ndax boo wax woon ni suñu xel na jaxasoo muy benn ñu ni fa lay yem dama ñu foofu nu ñëw gis ci sama benn délégué boo xam te ni gendarme la moo ngi doog retraité sax daawul jël la retraité mu nekkam brigade de recherche ñu dem ni ko ñu xam nañ Mouhamed Bilal Diatta day jaay drogue te bokku sa passé dañoo bëgg nga defal ko su écoute kooku jël sama numéro téléphone def ma su écoute pendant 1 an bi 1 an bi jeexee mu woo leen ñoom téléphone ñu ñëw këram mu leen li ngeen wax ci Mouhamed Bilal Diatta du dëgg te tuuma la te moo la gën nekk patriote dem suñu adversaire yi ñu nekkoon ki jël 3e ci man ki jël 3e ci commune xam nga ngay naa foofu mu jël 3e mu dem ci ñooñu ni leen waaye yow askan bi da waa Pastef daf lañ seen ràññee ba pare seen adjoint tànn nañ ko boo demee yàq na réew mi lii te suñu la bokk te Pastef te responsable Pastef la nekk moom muñ loolu tamit teg si mais pour man foofu lay yem ma xeexal Sénégal xeexal Ousmane Sonko xeexal Pastef les patriotes xeexal réew mi fexe bu ñëpp fekkee ñëpp mën ko témoin jamono bi nga xam te ne tey Macky Sall moo fi nekk di jaay Sénégal doole ma dem biir prison
bi ma demee prison moom responsable boobu xam te député la fii Keur Massar Sud dem comploter def réunion biir këram ak ay ñetti nit woo leen ñi leen ñetti ñu bokk Pastef ak ñaar ñaar xam te ne am na ñaar ñu bokk GPS dafa ñoom réunion nii dañ ma war destituer de mes fonctions mooy bi ngeen dégg naan Mouhamed Bilal le maire de a été destitué de ses fonctions pour que moom nee na comploter pour que ñu destituer de mes fonctions pour man fa lay yem bi ñu ko waxee xale bi ñëw génn am sama benn responsable bu mu ko déey ni ko li ñii bëgg a def bu ñu ko defee rek du baax ci Bilal dugg leen dama leen wax Bilal ñoom ñi ñëw prison bu ma ko ma leen diglu à ma grande surprise may joxe ay dons au ciment subventionné lieu de culte yi moom mu def discours ci lieu de culte yi boobu maa ngi Jami Sane ñoo ngi teg ci prison di ko saan maire parcelle mooy waxu remplacement man ne ko dégg nga kon li xale yi wax dëgg la mais fi fexe nañ ñu nekk na pour mu opposer ko pour ma song ko pour wax ni ko doo dara mais dama ko mës a def xam nga lu tax parce que moom bi may dund injustice boobu noonu moom wàllu jubal yaa da ci am taxawaay bu rëy bu ngi taxaw ci département bu Keur Massar dafa ma xeexle te donte bokkuñu commune dafa ma jaxaw jàppale ma ci problème boobu su ñëw man ne ko Cour des comptes yéen a audité ñu def audit ba pare man leen dafa am nag lu ma fa def ci commune ma bëgg ngeen bind ko ñoom sax dañoo bañ duñ ko bind mais yéem na leen trop ma nga na yëg ngeen ni maire bi ma nekk nii pendant 3 ans maa ko fay sama alalu bopp musul amul dërëm bu dugg ci compte administratif mairie bi bu dem trésor ñu fay ko maa ko fay sama alalu bopp muy sama don de soi ndax man maay le seul maire sans maire nag Macky Sall dafa ne woon dee du ma tabaxal mairie man leen deuxièmement hôpital Aladji Pathé bii nga gis nii dafa am inondation ma génne leen fa luye leen local boobu pendant 3 ans maay fay chaque fin de mois 150 000 francs man ndax am état civil fu mu nekk maay fay chaque fin de mois 200 000 pendant 3 ans man leen ndax xam ngeen ni ndoxu mairie bi ak courant mairie bi pendant tous ces années maa koy fay chaque fin du mois parce que man dama am métier di déclarant douane di transitaire politique soo amul métier doo ko def parce que bu njëkk ba ku nekkoon bu la ñëw xool day xool si ñu sàcc alal mais fii gis na ni kenn sàcc alal mais gis na ni sama alal jurul jeex dugg na si biir commune comme ça amel na ma ko te maa ngi def doon soi boobu ba tey di sacrifier sama bopp bi tey nañ xool yan maire nga def sax sacrifice yooyu tey ci commune bi di wax le président Ousmane Sonko da ngeen ma wóolu teg ma fi Keur Massar ma fiy def liggéey bu am solo liggéey bu mucc ayib boo xam ne population bi yëpp mën nañ ko témoin seede ko sans ma fàtte sax kon tey bi keroog bi Ousmane Sonko ñëwee ci département bu Keur Massar nañ defalee ay plan jox à ambulant yi ni bu ñëwee bu ñëwee tourné monsieur le maire nañ ko yuux ba Sonko recadré leen boobu moo si parce que Sonko lii na problème boobu mais pour wàllu ñeneen rek man ci àdduna dama lay fidèle ci àdduna dama lay politiqueal ci àdduna benn kàddu laa joxe Ousmane Sonko yow bis ma la bàyyee yow président man su ma la bàyyee mooy man bàyyi naa politique parce que man ay gor laa te ki deret gor laay doon tuuma yu ñaawi salte yi nag yow président Ousmane Sonko jaar nga ci xam nga lan mooy tuuma man sama waajur bu góor génn àdduna jooyu ma ñi ma àndal ñëpp laaj leen kenn mosu gis sama rongoñ parce que man sama rongoñ li ko génne du gaaw sama àdduna yaakaar naa ni sama soxna ba dén daf ma tooñ mu ni ma musuma xam ne Ousmane Sonko ni nga ko bëggee parce que keroog bi nga xamante ne mooy le 8 mars bi nga xamante ne tey jàppale Ousmane Sonko xeex naa diggante 8 heures suba laa commencé xeex ba 17 heures bi ñu ne ma xeex bi jeex xam ngeen ne gendarme ci mbedd bi amatu ku ma xeexal dama taxaw craqué di jooy personnellement parce que boobu xalaat naa njaboot Ousmane Sonko ak ni ñu mel ak Ousmane Sonko kese gi yàlla def ci moom ak mbaax ak jullite ak sat gi ne yàlla def ci moom boobu xalaat naa soxna yu baax yi ko yàlla dénk ak yiw gi ne ci ñoom ak seen i muuraay ak seen bëri kersa loolu laa xalaat sama rongoñ tuuru ma xam ne tuumaal nañu góor mais tuumaal nañu jàmbaar parce que façon bi ñuy def nii ñoo ngi ko def ci réseaux sociaux ba tey di ko dañ xanaa lii dañoo tontuwul rek kon ni may tontoo nii def nañ ko ci Yacine Fall def nañ ko ci Abbas Fall def nañ ko ci Diomaye da koy caricature bi par exemple mooy appel à vie bi ak fils de Macky bi boo demee loolu nga fay fekk loolu yëpp ñun mën nañ ko régler ci 2 minutes waaye dafa fekk ni ñu wóolu suñu justice su réew ndaxte nul n'a le droit de faire la loi tant qu'il y a la loi justice lañ ko yaakaar ci lii bu justice paree nag ba xam ne mënutul dem ci lii moo xam ne ñu ko solutionné moom nag bu ko mën a solutionné moo ñu gënal parce que bëgguñu mukk kat ñu ni dañoo fayal suñu bopp donte mën nañ ko am nañ ay nitam ci ko mën a def loolu nag laa mën a wax di delloo sama justice réew di sant kilifa diine yi nekk Sénégal yëpp loolu sos wax bu sant ak wax bu bon mais incha allahu rabbi li si kanam rawali bët jox teraanga laata ngay nekk maire watul bokk sa bët
ñoom bëgg am bi ci jël maire dañoo bëgg soto bëgg jël maire bi bu ko jaaree fenn dañuy dem ba dem nañ dem moo responsable politique bi may wax noonu dem na ci biir weeru koor gi fi Alaaji Paate dem ni dañoo war a remplacer Bilal ci mairie bi te ñoo bokk benn parti ker imam Mbéko toon ne ko ñun de Bilal li mu defal fii mu ñu ko gis audio yi sax envoyé nañ ma moo ngi man ma denc ba tey ñoo donc bool ci preuve yi kon pour wala nii leen rek yooyu yëpp ñoo ngi koy def mais maa ngi leen di muñal te di leen toléré mais nag trop c'est trop te ñàkk ma fu la ñàkk ma fayda ñu koy def ay sacrifice yu dul ne yu dul jeex kere ku dekkoon bi ñëwee gis nañ sama salaire musuma ko laal musuma jël am bulletin de salaire gën leen a manko gën leen a nekk benn ñoo xam ne Kër Massar day dëbbu Kër Massar day raw day dëkk yëpp Kër Massar day gën a avancé Kër Massar day gën a naat day gën a leer day gën a set day gën a problème infrastructure doy te dem social bu metti